seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma biiman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin nabiyina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. kon ñi ngi tolloon ci faslun fil malaaykati. malaayka yi gëm leen dafa bokk ci ponki gëm, ndax bi ñuy lem ponki gëm juróom benn ponk la. dañ koo tàmbale woon ci gëm yàlla, gëm malaayka yi lañ ci teg sax door a jàll teg ci téere yi ba ca dogalu suñu borom. kon ñaareelu ponki gëm yàlla ginnaaw bi nga gëmee yàlla gëm malaayka yi. moo tax mu ne façon lii ab dog la fil malaaykati ci malaayka yi xalayhim yàlla na doole nekk ci ñoom asalaatu wala xalayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli teral wasalaam ak dolli mucc. amal malaaykatu ndaal malaayka yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa moom at tashdiqu mooy dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom laa sakka amut sikk sàkk ne mawjuduuna ñu am lañ, maanaam ñu amal lañ, ay mbindeef lañ. summa maasumun topp ñu musal lañ mina sunoo bi ci ay bakkaar. nee na malaayika yi daal gëm leen mooy nga dëggal ci sa xol, am yaqiin ci ne seenu am daal amul benn sikk sàkk, ay mbindeef lañ yoo xam ne suñ borom moo leen sàkk te duñ ay nit, duñ ay jinne, duñ ay góor, duñ ay jigéen. suñ borom daal moo leen sàkk rek ñuy ay mbindeef yoo xam ne suñ borom di leen sàkk ci leer, xam duñ mooy yàlla, duñ lekk, duñ naan, duñ dem wanag, duñ gaanawaay, duñ sëy, duñ mooy yàlla mukk nag. moo tax mu ne suma maasuuma nu topp ñu musal la bi neen sunu bi ci ay bàkkaar. suñ borom da leen a musal ci ay bàkkaar. maanaam malaayika yi ñoo yonente yi ñoo bokk ab àtte ci suñ borom. maanaam yonente yi ay maasuumoon lañ, yonent du yàgg-yàgg ba mu masa mooy yàlla. ni mën a dale sax nitu yàlla ab wàlliyu du dal malaayika du dal ab yonent. wa annahum ak naka ñoom mutahharuna ñu laabal lañ, maanaam ñu set wicc lañ, amuñ dara lu leen di taqal ndax suñ borom ci leer la leen sàkk. laa yataxawatuna duñu xayta wala yabuluun te duñu gaanawaay, duñ dem àll, duñu gaanawaay, duñ tuur ndox, ndax li ko waral mooy duñ lekk duñ naan. laysat malaaikul ilaahi déet malaayika yi buur bi yaakulu nañuy lekk alayhim yàlla nekk ci ñoom assalaamu dolli musal. laysu yashrabuna déet ñuy naan, ñoom duñu lekk duñu naan, moo tax nag duñu saw duñu gaanawaay duñu xayta. bal li fi nekk hum ñoom xibaarun ay jaam lañ mukramuun ñu duñu jaral. sarmadan faw wal kullu te képp min hum ñoom la séance yi déet muy mooy asamada yàlla mi ñu jublu ci aajo, yàlla mi nga xam ne ñëpp dañ koo jublu ci seeni soxla, ndax mooy ki nga xam ne mooy faj aajo yi. ñoom daal ca dëgg-dëgg daal ay jaame suñ borom lañ yoo xam ne ay mbindeef lañ, suñ borom sàkk leen teral leen te amul kenn ci ñoom koo xam ne nag day mooy yàlla, ndax suñ borom moo ko saxal ci alquran la ya'suuna llaah maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. wala ku képp yafal dana def ëllësi la nga xam ne xat umira digaleef ne ko bi ci moom. kenn ku ci nekk rek lañ ko sant loola ca la ne ca lay sax itam bala soob yàlla. am na ci ñooñ sujjóot rek la ñuy def, am na ci ñoom rukon rek la ñuy def, am na ci ñooñ sàbbaal yàlla, am na ci ñoo xam ne ñoo féete sawar, am na ci ñoo xam ne ñoo féete àjjana, am na ci ñoo xam ne ñoo féetewu ci mbindeef yi ak yu baree bare ñoom daal ay ndaw yi suñ borom lañ. rusulan uli añ ñaxatin mas nee wa sulaasa wa rubaa, maanaam
ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo am ay laaf, am na ci wute nañ lool nag ci ay melo. wute nañ lool ci ay melo, am na ci yoo xam ne ñaari laaf lañ am na ci yoo xam ne ñetti laaf, am na ci yoo xam ne ñeenti laaf, am na ci yoo xam ne dem na ba juróom-ñaar téeméeri laaf, am na ci ñoo xam ne sax ëpp lañ loolu. am na ci ñu am ay melo yoo xam ne dañoo mel ne ay doomi aadama, am na ci ñoo xam ne dañoo am ay melo yoo xam ne dañoo mel ne ay nag ak melo yu wutee wute. malaayika yi itam day soppiku. waxaadoo womman nañ ñoom malaayika yi busaran ay mbégte bi am nañ ànd ak kóolute lii jëme ci man. bi muy woy lii dafa fekkoon mu sore lool ci boromam, moo tax mu ne malaayika yooyu andil nañ ma ay mbégte ak mucc mu bàyyi ko ci seen borom jëm ci man. wa annahum ak naka ñoom maanaam bokk na ci yi ñu war a gën ci ñoom, xalaqahum bind na leen rabbuhum seen borom albaax yi kay ji des min noorin ci ak leer bilaa takk diirin ci lu naxal mooy taqal rek. maanaam suñ borom da leen sàkk kon ci ak leer nga xam ne amul dara, dañoo set wicc, amul dara lu leen di tilimal wala lu leen di taqal. tasbiixu rabbihim sàbbaal seen borom xoo moom asharaab mooy naan nga, taqdiisoo ak sellalam, attaxaam mooy ñam wa, maanaam sellal yàlla dal, attaxaam mooy ñam wa laa tartaa boobu leen sikk sàkk. moom dalaa waxoon ne duñ lekk duñ naan. kon ñoom bu fekkoon ne mën nga ne kon sàbbaal gi ñuy sàbbaal seen borom ak sellal gi ñuy sellal yàlla sax ci jaamu yàlla, loolu kon mooy seenu lekk mooy seenu naan. fasl lii ab dog la fil kutubi ci téere yi as-samaawiya ya di ko jóg asamaan. al kutubu samaawiya suñ ko waxee dañ ko askane ci asamaan si, ndax ki ko doon wàcce muy Jibril ci kaw lay jóge, moo tax ñu tuddi ko al kutubu samaawiya. waaye mooy téere yi nga xam ne daa bàyyi koo fa yàlla wàcc ci yonante yi. imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere yi at tasdiqu mooy dëggal, bi annaha ci naka ñoom insaaluha seenu ko wàcc xaqiiqun aji dëggu la. wa annama ak naka la nga xam ne fii nekk na ci ñoom téere yi ma xam mboole seen xaqun dëgg la, bilaa sakki ci dul sikk sàkk. fa man saddaqaha koo xam ne dëggal na leen naa la mu am alxulaa kawe ya. nee na téere yi nga xam ne dafa wàcc ci yonante yi ñoom itam bokk na ci ñu war a gëm ci lislaam, nga xam ne wedd leen ak kéefar lay tegtale. kon gëm ne téere yooyu dañoo wàcc bàyyi ko fa yàlla wàcc ci yonante yi, ñu gëm jëmmi téere yi, lépp loo xam ne itam indi nañ ko làmboo nañ ko ñoom téere yooyu itam ñu gëm ko bañ cee sikk sàkk dara. mu ne nag képp koo xam ne gëm nga leen te mooy gëm ci sa xol, mooy jàpp ci sa xol la ñuy wax te di ko jëfe sa kem kàttan, soo ko defee da nga am ay daraja yu kawe. xadadu xaa seenub lim nag xadun téeméer ak ñeent la. xaaf gi su dee ci wàññi xuruf abjadiya xaaf mooy téeméer, daal di ñeent nga boole ko muy téeméeri téere ak ñeent. la ko tàmbalee ci sayyiduna Adama mi nga xam ne mooy yonante bi njëkk a yónni ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki ñu mujj yónni. téere yi wàcc ci yonante yooyu yëpp téeméeri téere la ak ñeent. mu seddale ko wa unsilat wàcceef na, wala nga ne wayaa un fukk unsilat wàcceef na ko min hëj, wala waaw unsilat wàcceef na ko wayaa un fukk min hëj ci ñoom téere yooyu unsilat wàcceef na ko xalaa aadama ci aadama fii maa ca la nga xam ne xadd sabat sax na nuunun juróom fukk xalaa chi sa wàcc nañ ko ci yonante yàlla chi sa ibnihi kay doomi aadama, maanaam chi sa mii doom la ci aadama. summa laa mun topp fanweer xalaa idrisa wàcc nañ ko ci idrisa. yaa fukki téere xalal xilli wàcc nañ ko ci xaritub yàlla ba wilaa ci toftale. sayidna aadam mi nga xam ne mooy njëlbeenub yonant fukki téere wàcc na ci moom. chi sa mi nga xam ne doomam la
wàcc nañ ci moom juróom fukki téere Idrissa xam ne moo topp ci ñoom xam ne moo jiitu Sayyiduna Nuux moom yonante bu yàgg la xam ne mooy ki njëkk a yett xalima di ci bind ci kaw suuf yonante yàlla Idrissa moom itam wàcc nañ ci moom fanweeri téere Ibrahima xalilullahi wàcc nañ ci moom fukki téere loolu nag soo ko boolee téeméeri téere la suma xawaa topp tawreetuha kon noonu la demee téeméeri téere yi kon téeméeri téere yi ñu tudd fii moom dees leen di gëm rek saxal leen waaye nag sartuñ ci gëm leen moom xam seeni tur waaw waaye soo xamee ne rek ay téere lañ yoo xam ne dañoo wàccoon ci ay yonant di waxe suñ borom loolu rek doy na koo xam ne nag xam nga leen ba noppi wëlbati ku wedd leen dañuy jàpp ne bi yëfar ga waaye bu fekkee ne day koo xam ne moom xañ na xamu leen su leen gëmut it dañ ko koy xamal rek nañ ko waxe woon ci tësul subaan su dee téere yooyu mooy téeméeri téere yooyu su ma xawaa topp làq na wala nga ne tawreet seen xad yaxtawaxaa làq na ko Muusa injiluha injil seen xad yaxtawaxaa làq na ko Isa su ma xawaa topp làq na sabooraha saboor seen dawoodu kamaxtawaa naka làqe furxaan seen almahmuudu ku ñu sant ga nee na ñeenti téere yi ci des nag moom des leen di gëm waaye dañ ciy boole itam xam seeni tur waaw xam seeni tur xam ña ñu wàcc gëm ko nag xam ne soo loolu moom da ci maanaam su dee yee moom mënees na leen a gën ijmaaliyan ci bëbësal rek gëmadoo leen rek nga xam du aajowoo di ràññeel seeni tur waaye su dee yii nag gëm gi nag day ànd ak nag xam seeni tur ba ci njëkk mooy tawreet nga xam ne mi ngi wàccoon ci Seydina Muusa ak injil nga xam ne mi ngi wàccoon ci Seydina Isa ak sabuur nga xam ne mi ngi wàcc ci Seydina Daawudu nga xam ne injil wàcc ci Seydina Isa sabuur wàcc ci Seydina Daawuda alquran wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy téere bi nga xam ne nag ëmb na mboolem di téere yooyu làmboo woon bi mu dikkee itam daa folli mboolem téere yi ko jiitu woon yépp ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la risaalaam gi noonu la ëmbi mboolem risaala yi ko jiitu yépp alayhim yàlla na nekk ci ñoom asalaatu dolli teral wasalaam ak dolli musal maa xabbahum fii ak sopp na leen rabbul wara borom bindee fi asalaamu kii aji mucc ayib mucc sikk kii aji jàmmalekat su la neexee wala nga ne ki nga xam daal ku mucc sikk la façon lii ab dog la firus li ci yonante yi alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli teral wasalaam ak dolli musal kon ñeenteelu ponk baa ngi noonu mooy gëm yonante yi nga xam ne ay ndawee suñ borom lañ mu yónni leen ñu dox diggam ak mbindeef yi di jotli risaalaam mooy ay ndigalam ak i tereem imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante yi tasdiqun mooy dëggal bihim ci ñoom summa bi ma topp ca la nga xam ne jaa'oo dikke nañu bi ci moom min rabbihim tukkee ci seen borom wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war fii xaqihim seen àq sidduqun dëggal amaanatun ak kóolute wa tabliquhum ak seen jotal wa kasibun ak fen xiyaanatun ak wor kidmaanun ak nëbbu wala nga ne wa kasibun fen xiyaanatun wor kidmaanun nëbbu xaraamal na leen ñoom ñett yooyu ab dayaanu fayaakoon ba mooy yàlla mi nga xam ne mooy faykat bi alayhim ci ñoom ay lim ci jublu ci xaraamal na leen mooy istaxaalat jomb na aljamihum mboolem ñett yooyu mooy kasib xiyaana kitmaan firuslu ci yonante yi
fa kun na nga nekk musalliyan di aji julli alayhim ñoom yaarul ja waaji nee na gëm yonante yi daal mooy nga dëggal leen mooy nga gëm leen gëm la nga xam ne nag indi nañ ko mu bàyyi ko ci seen borom ñu di ko xibaar muy ay ndigal nga tere nga gëmaale itam ci yonante bu ne am na ñett yoo xam ne dafa war ci moom munta ñàkk lu war moom mooy loo xam ne xel mu sell mu dara sikkut su xalaatee rek dana yanu maanaa ci moom day xam ne daal lii moom munta ñàkk ba ca njëkk mooy sidq dëggal yonant bi lépp ab yonant bu mën a doon la ko tàmbalee ci Sidna Adam ba ci Sidna Muhammad lépp lu mu wax dafa dëppoog la am dëgg moom mooy loo xam ne daal bañ ko xibaaree mooy wet goo ko wëlbatiku goo ko mën a wëlbatee rek mooy la am rek mel na nga ne lii lu weex la ñu xool ko muy lu weex wala nga ne lii lu ñuul la ñu xool ko muy lu ñuul loolu mooy dëgg amaanatul kóolute nag mooy risaala gi nga xam ne suñ borom da leen koo yónni kóolute googu mu am ci ñoom dañ koy sàmm mooy duñ jëfe luñ xaraamal duñ jëfe sax luñ sib yonente du mooy yàlla mukk amaana mooy yonente maasuum la ni ma la ko waxee woon ku mucc la koo xam ne du mooy yàlla mukk du alko tabliix mooy lépp lu leen seen borom yónni itam danañ ko jotal ni leen ko suñ borom sant doonte seen bakkan sax da ca des bari na ay yonent yooyu xam ne ñoo xam bari na dañ leen a rey waaw ci wax rek ne seen borom a leen di yónni ñett yooyu itam ni nga xamee ne noonu la saxee ci yonent yi am na ñett yoo xam ne itam noonu la jombe ci yonent yi mooy safaani ñett yooyu ba ci njëkk mooy kasib fen nga xam ne mooy safaanub dëggal yonent jomm na ci moom muy fen xiyaana wor mooy di def loo xam ne sën duñ ko lu ñu xaraamal lu ñu war lu ñu sib loolu itam jomm na ci ab yonent kitmaanu nëbb mooy la leen suñ borom yónni itam ñu noppi bañ ko jotli loolu itam xaraam na ci ab yonent mooy jomm na ci ab yonent xaraama leen googu mu wax lay firiwaat naan ñett yooyu daal jomm na ci mboolem yonent yi mu des nag xaaju ñetteel bi mooy li nga xam ne dagan na ci ñoom nga xam ne mën naa ñàkk mooy yii wajjaw yi sam na nga daganal mooy na nga jàpp ne mën naa ñàkk maa lépp loo xam ne laay waddi du joox mooy du àggale min xar ci gaar muy luy dab nit ki rek luy dal ci kaw nit ki luy jot nit ki mooy gaar lil xay bi jëm ci sikk fii xàqil malaa ci àqi mbooloo ma fii xàqil malaa wee tax ñu def fii xàqil malaa ci xàqi mbooloo mooy mbooloom yonante yi mislal marat lu mel ne tawat feebar in lam yakun nem nekkul moom tawat jooju mu nafiran di aji fañloo mooy di luy dawloo tawat juy dawloo yoo xam ne tax ñu leen di seexloo misla jusaam kem ngaana bu baratin ak siti ay góom ak yu demee noonu kem ngaana bu baratin ak siti fal kullu képp min hum ci ñoom soxtiraam borom worma la nee na lépp loo xam ne daal xeetu arab la maanaam gaar la luy dal mbindeef da nga jàpp ne mën naa dal yonante yi itam ni muy dale ñëpp rek mu misaal ko ci lu mel ne nag tawat moom bari na bu fekkee daal lu tawat joo xam day tax ñu leen di seexlu waaw waaye su dee tawat nag joo xam day tax ñu leen di seexlu mel ne ay góom ak yu demee noonu moom loolu jàppal ne du dal ab yonant ndax yàlla du leen yónni ci mbindéef fii ba noppi di leen nattoo loo xam day tax ñu leen di xeeb wala ñu leen di daw ñu leen di seexlu lépp lu ñu leen di xeebe mel ne kon lépp loo xam ne xeetu gaar la luy gaar mbindéef yi rek jàppal ne mën naa gaar am yonant ni muy gaare ñëpp rek su dee doonte tawat la sax bu fekkee du tawat joo xam daal day tax ñu seexlu leen mel ne gaanaak ay góom ak ndoxam si teg yu mel demee noonu yooyu de moom du leen jot ndax day tax ñu leen di seexlu amal bu yooxu daal jaay wa siraaw ak jënd wa nikaax ak takk soxna wa naxwaha ak lu nuroog ñoom min kulli maa ci lépp la nga xam ne allahu yàlla abaax daganal na ko falaa yasiiduhum du leen dolli si wal ujóori ndara ay yool ndaral karimi fa aja tedd ja al akrami ka gën a tedd
ashakuri kat yi ab santaakoon. nee na nag yu mel ne jaay ak jënd ak denc soxna ak yu mel ne yooyu lekk ak naan ak ba ci mer ak bég ak yooyu yëpp da leen di gaar ni muy gaare ñëpp ak mboolem yi nga xam ne rek dafa dagan nga xam nit ki sañ naa waaxu sàkk def ko loolu lépp da leen di ñoom sax seenu def ko da leen di yokk ay tuyaaba ndax ñoom lépp lu ñu def rek ak jàngale la ndax su yonent bi demee ca marché ba daal di jaay wala mu jënd dañuy xam ne nii lañu war a jaay nii la ko yàlla santaane sunna kat du leen lu may la yonent bi doon def wala mu di ko wax rek wala mu gis ñu di ko def ba noppi te waxu ca wala mu saxal ko wéyal ko loolu mooy sunna kon yonent bi moom li muy def am njàngale da cee nekk moo tax ci lu dagan am njàngale da cee nekk moo tax loolu suñ ko defee ñoom dañ ci am tuyaaba kon te it loolu dana def ak miis ci mbindeef yi yooyu gaar-gaar yooyu nga xam ne day dal ci seen kaw lu mel ne ay tawat ak yu mel noonu day def ak miis maanaam day tax comme dalati su boobaa mën naa bañ a diis ci yow lool danga naan comme dal na ab yonant te yonant moom ni ko yàlla fonke rek kon jumbul kenn mu ne amat dalil ndaal tegtal xalaa siddiqihim ci seenu dëggal fa mu'jisaatun ay mu'jisa la ay kiimtaan la ansala yoo xam ne wàcc na leen aljalilu aji màgg ja mu taxaw taxawaayu lan ñoom kiimtaan yooyu makaana xawli laahi ci béréb bu waxi yàlla jàlla màgg na sadaqa dëggal na xabdiya samab jaam saa bii fii maa ci la nga xam ne saxaa jëf na ko aw nataqaa wala mu wax ko nee na yonante yi waxoon na la ci ginnaaw ne la maanaam dëgg moom dafa bokk ci li munta ñàkk ci ñoom xam am yonant moom du wax lu dul dëgg du jëf lu dul dëgg loolu nag am na lu koy tegtal li koy tegtal bokk na ci mooy kiimtaan yi nga xam ne suñ borom da leen koo manloo ñu di ko def mel ne yonante bi mas naa wax loo am bët mas naa xar weer wi ak yu baree bari mas naa doxloo ak garab yu baree bari yoo xam ne diggante ñaari baaram yi mas na di ballum ndox yooyu yëpp ay kiimtaan la yoo xam ne mel na yetu Muusaa wa nga xam ne daan soppi ko jaan ak Ibrahima xalilullaahi mañ dugaloon ca sawara wa nga xam ne lëkkut ak yooyu yëpp daal soo ko toppee ci yonent yëpp ku ci nekk rek am na kiimtaan boo ko suñ borom jagleel boo xam ne moom mënoon na ko ci jamonoom te moom dong nga ko mënoon nga xam ne kenn du ko ci fekk kiimtaan yooyu nag kon mooy wane ne ñoom dañoo dëggal maanaam ndax bu fekkoon ne suñ borom da leen yónni te bu fekkoon ne suñ borom yónniwu leen du leen dëgërale loolu ndax kiimtaan balaa am day fekk mu ne ndax su ma defee nangam da ngeen gëm ne bi yonent la ñu ne ko waaw mu def ko wala boog ñu ne ko bu fekkee ne li ngay woote dëgg la yàllaa la yónni defal nangam ca sens rek suñ borom da koy daal di mën looloo la man ko def bu fekkoon nag suñ borom yónniwu ko nag kon loolu du ko man loo gam ko man loo nag mu def ko loolu daal di am ca sens rek loolu mooy wan ne ñii kat ay ndaw yi suñ borom lañ kon suñ borom moom du wàcc naan sama jaam bi lu mu def dëgg la lu mu wax dëgg la waaye nag kiimtaan googu yee moo ko man loo ba mu def ko mooy taxaw taxawaayu wax jooju mooy taxaw taxawaayu suñ borom waxoon ne suñ borom daal la muy xibaare mbindeef yi ne leen kii daal lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la loolee da leen di may ñu mën a def loo xam ne mooy wane loola mooy taxaw taxawaayu waxu suñ borom ne kii sama jaam bi lu mu wax dëgg la wala lu mu def dëgg la lam leen di may man loo ñu mën koo def ci ay kiimtaan loolu mooy taxaw taxawaayu loolu waxda dudus li mu yonante yi jiimun ñett la suma yaa topp fukk baax de xumaa nekk na ci seen ginnaaw muhammadu siinin lu ñu neena la siin as siinunu muhammad mooy siin koo xam ne tombuñ ko siin soow fa xiyaa na nga wattu nee na yonante yi nga xam ne ay nabiyul mursal lañ xam ne suñ borom da leen a wax yu ba noppi yónni leen ñu jotli ko yooyu 300 lañ ak fukk ak ñett mooy lim bi ci gën a siiw su ko defee kon soo boolee jiim ak yaa ak kii jiim ak yaa ak siin
nga xam ne mooy jaysun loolu mooy ñett téeméer ak fukk ak ñett mooy li ko tàmbale ci Seydina Adam ba ci Seydina Muhammad ama jamihul anbiya ndaal mboolem ñañu solo anbiya mooy jamhu nabiyun wa rusul ak yonante yi rusul mooy jamhu rasul fa xàkkadun téeméer ak ñaar fukk ak ñeent la min udoo fi ciy junni yaara jul yowaa ji maanaam soo boolee lanbiya yi ak rusul léeg-léeg ñu wax nabiyun sax jublu ci ab yonante ci boppam mursal waaye su fekkee dañ ko teqale nii rek jàppal ne nabiyun moom mooy koo xam dañ koo wax yu te amul ndigalul sax jottali ko ci lu fes nii rusul nag mooy koo xam ne moom dañ koo wax yu ba nag boole ci nag sant ko mu jottali ko nga xam ne kooku moom loolu day war soo boolee ñoom ñëpp seenub lim téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent la xaaf gi di téeméer kaaf gi di ñaar fukk daal gi di ñeent kon day mel ne lanbiyaa yi ñoo ëpp yonante yi lanbiyaa yi nag yonante yi moom Seydina Muhammad la mujj dañ mujj waaw mooy ki mujj ci yonante yi kon ñoom moom kenn dundatu ci dunduk saayir waaye lanbiyaa yi nag ba fii mu ne sax mën nay am ci jamono alayhim yàlla nekk ci ñoom aska salaat lay gën jaa sellu dolli teral yàlla maxa salaam yi ànd ak dolli musalam bilaa tanaa ci dul daytal yàlla na yàlla defal leen teraanga ji gën a sell ak mucc gi gën a sell